mbokki internet Taif Mbacke TV ñoo ngi fii tey ci Géejawaay Dakar jàkkaarloo ko kenn ci borom xam-xam yi ñu koy wax Serigne Abdoulaye Lo Mara Serigne Abdoulaye Lo Mara ginnaaw ba nga présenté woo nuyu ak ñi lay seetaan lan nga ñu mën a xamal ci jëm ni Abdoulaye Lo mooy kat d'abord. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبكلامي وبالإشارة اهدي مريدا يطلب الإنارة واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki Taif Mbacke TV noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen jaajëfal di leen massawu coono yi ngeen doxee ba agsi fii waaye di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool te wéral ko ba lim na ma liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu àggale ko waaye noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne moo toog xalifa Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool di leen nuyu di nuyu mbokk internet yi Taif Mbacke TV yëpp di leen ziare bu baax a baax mu mel ne. Question boobu moom xam naa ne dañ ciy tënk rek kan mooy sëñ Abdoulaye Lo Mara sëñ Abdoulaye Lo nag ab donga la boo xam ne Taif Mbacke la juddoo yaroo Taif jànge fa ba am fa certificat bi mu fa jógee tamit mu dem ci école yi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma yi fa la jàngee tokkoor ba am bagam ci la génn dem Murtani di gëstu xam-xamu lasaraar ak yeneen xam-xam yi nga xam ne fànni xam-xam yépp la rek ngir ñëw dimbalante ceeg doomi aadama yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi yëpp ci tënk daal xam naa ne mënees nañu wax ni kooku mooy sëñ Abdoulaye Lo Mara. sëñ Abdoulaye Lo Mara Mara gi yaakaar naa ni mën nañu ci tubaab surnom la lan ma waral Mara joni joni. waaw jërëjëfati Mara joni joni nag ci fànn gi nga xam ne ci la ñu nekk du ci yëngu muy wàllu lasaraar te it ku ci nekk xam ñu ci daanaka ñu baree bare xañ na bu ñu xoolee sunu image dinañ ñu xàmmee ci lañ den jëflanteeg doomu aadama yi ci lu baree bari sunu borom tamit mi nga xam ne mooy dogal lépp di dogal li ñuy jëflanteeg ñoom di ànd ak ndogalu suñu borom ci bu gaaw nañ koy bëggee ñu koy amee noonu loolaat di ak cant nag ndax sunu borom rek moo man waaye ñi ñu xam ñëpp xam nañ ni ñi ngi ciy jëflanteel sunu borom ma ngi dogal ni ñu koy gisee ni ñu ko bëggee ci lu gaaw looloo waral ñu ñuy tuddee sëñ Abdoulaye Lo Mara joni joni loolu rek moo indi tur yi daanaka nit ñi di dem ba mu yàgg nag ñu lawal Mara joni joni gi léegi sëñ Abdoulaye Lo sax pour ma dégg ko jafe-jafe la waaye loolu lépp ak cant la rek ak cant la daal. kon bu ñu la déggee day mel ne da nga yëngu ci wàllum lasraar waaye tamit lasraar ndax mooy ñaan wala bu fekkee ne bokkuñu ñaan ak lasraar bi dañoo bokkut ba ñëkk ñoo dikkal ci lasraar jëm xam-xamu lasraar mooy lan avant tout d'abord lan moo la dugal ci loolu. waa kay jërëjëf li ñu ci dugal nag mooy xam nga li alquran di wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi waaye wallazi nakida nag laa yaxruju illaa xabusa gàncax gu baax lu baax rek lay meññ ginnaaw bi ñu juddoo ci ay wayjur yu baax ñu jàngal ñu yar ñu fekk leen nag sunu borom am lum leen may ndax dama naan sama maam ji nga xam ne moom lañ ma tuddee nga xam ne maay sëtam bu mag di sëñ Abdoulaye Lo dëkk fee ca Taif ñi seetaan internet yépp te xàmme ma xam nañ ko sama maam jooju bu baax a baax mu nekkoon jàmbaar nag ci wàllu lasaraar ci wàllu ñaan ak faj aajo ñëpp xam ko ci dëkk ba mu bari ñu fa dimbali lool waaye nag dañuy wax ne lu waaye doon mu dëgër waaye ci ginnaaw doon googu tamit biñ ko doonoo taxul ñu yem foofa ndax nit man damay wax ne nit mën naa doonu dara waaye lay tax mu dëgër nag moom moo koy liggéey biñ ko doonoo tamit jëlee nañu ñu dem ci yeneeni dëkk yoo xam ne jàngi nañ fa xam-xam bi ba gën koo maîtriser ndax li ñuy wax naan doomi mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la musa ñam looloot biñ ko xamee ñi ñu xam ñëpp xam nañ ni jaar nañ Mauritanie jaar nañ ci ay dëkk yu bari yoo xam ne bu ma ko doon lim ci émission bi dana gudd lool waaye ngir sàkku fa xam-xam boobu rek mën a am lu toogaale moom moo tax loolu moo ñu dugal ci lasaraar ba tey ñu def ko waaye lépp loo xam ne doomi soxna mi ngi koy am nañu ko bu dee ay diplôme ci jàngale am nañu ko mën na noo jàngale bu dee ci arab bi kenn ku ci nekk xam nañ jàng nañ ba am suñu bac ba am lu baree bari xam ci li ci nit ñëpp xam ci sunu majalis xam nañ ci li ñu war a xam alquran ji tamit xam nañ ci li ñu war a xam waaye suñu borom mooy natoo kenn ku ci nekk mu nekk ci dara loola nag moo ñu indi ci ñu nekk ci lasaraar
waaye lu doomi soxna di xam rek xam nañ ko tey suñu demoon ci école yi jàngale li nit ñi di jàngale. bu loolu jàllee lan ak lan nga ñu mën a xamal ci lasraar ci fanu pàcc boo ñu xamalee li xew ci lasraar lépp ndax lépp ngay def wala lan ngay def ak lan ci lasraar. waa xam nga asraar nag dafa yaatu lasraar mooy ñaan rek comme ni ma la ko mën a firi la baatu wolof bi loolu la asraar yi nag mooy secret nag mag ñi dañoo amoon ay secret yoo xam ne ci lañ daan diyaaleeg seen borom di ci faj ay aajo asraar yooyu nag dañ ko bàyyiwaat fii ndax lu yàgg la ci jamono bu ko defee lasraar nag dafa bari ay fànn yoo xam ne daf cee nekk yoo xam ne ci biir lasraar la nekk muy ay buntu yoo xam ne nit ki bu ko xamee rek mën naa xam lasraar bi ci njëkk nag mooy dafa am lu ñuy wax ilmul nujum mooy xam-xamu biddew am lu ñuy wax ilmul xawaatim mooy xam-xamu xaatim mooy xaatim yi ngay gis ñu koy dagg mooy xaatimu musallas ak ay murabba yi ngay gis ñu koy dagg ba anchara alfu duyur muy xam-xam yooyu am ci yoo xam ne moom la ñuy wax nag ilmul adat muy adat comme ni ñu adatu tur yi di ko xool yooyu yëpp ci lasraar la bokk ak lu mel ne seet ak lu mel ne xeetu ay catak yi ñuy rabba ak ubbeekoog yooyu yëpp ci wàllu lasraar lañ koy defee waaw ci wàllu lasraar lañ koy defee donte nag am na ci wàllu garab faj waaye nag ñu dugg ci wàllu faj gi moom lasraar googu ci wàllu seet lañ njëkk a wax lan ngay seetee lay suuf lay seetee wala tëngi wala kurus wala day li saxaar comme ni ngeen koy woowee noonu li saxaar wala lan ngay seetee lan ak lan waa kay jërëjëf seet nag xam nga dafa bari ay façon waaye dafa am ci seet yoo xam ne seet yu araam la te nag ñun moom du ñu jëfandikoo lu araam ndax sunu borom dimbale nañu ba nu dañu réer jàng nan ba xam li lislaam digle lu mel ne tëni boobu nga wax ak tamim loolu noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon tere loolu duñ ci seet waaye daal lu jëm ci wàllu ramlu muy xam-xam yi nga xam ne xam-xam yu fi yàgg la ramlu dañuy seet listixaara mooy fanaanoo nga xam ne nit ki dañuy jël ay turam yiñ soxlawoo ci moom fanaanoo ko defal ko ay saxaara bu subaa bu ñu xëyee lu ñu xam ci moom rek ñu wax ko loola la ca génn waaye ñun nag sunu maam li mu daan seete mooy ci wàllu kaasu ndox yi nga xam ne moom la daan def loolu mooy li ñu njëkk a jàngal waaye nag yooyu liñ koy jëfandikoo bariwul mooy ndox bi nga xam ne ci lañuy seet waaye nag ci li ñuy gën a seet daal mooy ramlu ak listixaar ñaar yooyu daal ci li ñuy gën a seet waaw ci li ñuy gën a seet waaw seet gi maanaam bu fekkee ne nit ki tey dafa am ñoo xam ne ngir nga mën a liggéeyal leen wala nga xam seen jàngoro faaw nga seetal leen ba pare ndax nit ki mu ngi mel ne rek koo xam ne da ngaa dem hôpital bala ñu laa faj faaw ñu xool la ba xam lan moo la dal bu ko defee ñu doog laa bindal comprimé yi nga xam ne moom ngay naan mi ngi mel loolu mooy seet rek xool say mbir ba xam lan moo ci nekk bu ko defee ñu daal di lay mën a xam li la daal ñu mën koo faj. ko bëgg seetlu te nekkut maanaam mënut a déplacé wu ñëw nan lay def ak yow day jokkoo ak yow ci anam gan lay jokkoo ak yow wala moom faaw mu ñëw. waaw seet mën nañ koo def à distance ki nga xam ne yàlla daa dogal mu bëgg a seetlu te nekk ci yeneeni réew bu ñu vocalé wala mu jël sunu numéro wooñu bu ñu joxee yiñ soxlawoo ci moom rek dañ ko mën a seetal à distance buñ pare ñu yónnee ko mu déglu seetam kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp te it ñun suñu borom dimbale nañu ci wàllu seet ba luñ ci wax nit moom dañ na ci teg bët incha allah bu ko defee bu xoolee nag ba xam ne lii ñu ko wax ni moo ne ci moom mu bëgg ci ay fajoog ay yu mel noonu buñ déggantee rek ñu defal ko ñaan mu yóbbante ko mu dem. ñun ñëw ci numéro bi dañ koy indi incha allah bu ñu def waaye comme waxoon nga ñaari partie moom moo am muy seet mu listixaar wala lasraar bokk ak ñaan wàllum ñaan lan ngañ ci mën a leeral. waa lasraar bi mooy ñaan rek. ñaan mooy ñaan yàlla rek faj nag xam nga faj moom dafa am li ñuy wax médecine traditionnelle mooy comme garab yi nga fi fekk nga xam ne moom ngay jël lii nag ci garab lañ koy defee comme lu mel ne moom faj ci wàllum hémorroïde lu mel ne hémorroïde ak ay ndoxu siti ak lu mel ne faiblesse sexuelle ak lu mel ne yokku maniyu ak yooyu yëpp nga fi gis nga xam ne moom nga gis ci kii bi nii buñ paree dinañ la présenter benn bu ci nekk yooyu moom faj moo koy def ak lu mel ne rab. lan ak lan ngay faj. waaw li ñuy faj bari na mooy li ma la wax ndoxu siti comme koo xam ne dafa am ndoxum siti dañuy fay am na traitement boo xam ne bu ko jëlee 9 jours bu ko naanee day deñ ci moom ki nga xam ne dafa amee hémorroïde moo xam bu génn la wala bu dugg ndax ñaari xeetu hémorroïde yooyu ñoo am dafa am boo xam ne day nekk ci biir am boo xam ne day génn
ñaar yi yëpp dañ koy faj. Am nañ pommade boo xam ne bu dee bu génn bi la bu ci dee diw da koy dagg mu deñ. Am nañ ay traitement yoo xam ne bu dee bi ne ci biir la bu ko naanee hémorroïde boobu day deñ. lu mel ne faiblesse sexuelle nga xam ne nit ki dina am ngóora waaye nag day gaaw a àgg kooku tamit am nañ sunguf yoo xam ne traitement la su ko naanee yooyu moom sax ëggul na su bu naanee nii rek day am yëg-yëg boobu bu doon say 5 minutes dina mën a dem ba 15 minutes bu doon say 15 minutes dina mën a dem ba 30 minutes. lan moo wutale jinne ndax yow da ngay gës ci wàllum jinne wala bu fekkee dañ ci gëstu lan moo wutale jinne ak rab. waaw benn la rek rab moom xam nga baatu wolof la ak baatu alxuraan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ñaar yi rek la suñu borom bi mooy jinne ak rab. ci biir jinne yooyu nag dafa am jinne yoo xam ne ay jinne shayatin la mooy yoo xam ne ay jinne seytaan la léegi nag nit ñi ñooy wax rab jinne yooyu nag ñooy solu doomu aadama yi ñuy daanu ñii nga xam ne da leen nitee ñii di leen mu leen di gàllankoor moom la baatu wolof bi la ñu weccee rab rek waaye muy jinne rek jinne moom mooy rab rek. ndax yow da nga yëngu ci wàllu boobu wala. waaw loolu mooy xañ na sax de moom ay jinne moom xañ na mën nañ ko bañ a bari waaye daal xam naa bu dee rab moom ak jinne moom koo xam ne jàpp na la su ñëwee fi moom incha allahu rabbi balaa génn kër gi tane moom. waaw loolu moom lu ma wér la moom balaa génn kër gi mu denc moom incha allahu rabbi. macha allah waaw loolu moom du jafe-jafe. nga xam ne ki nga xam ne daa jékki-jékki rek jaaxal ay mbokkam xamuñu lan la dañ ko liggéey wala dara yëpp da nga koy dindi. waaw kooka mooy li ma la wax ca jëlbeen ga rek su ñëwee dañuy xool ay mbiram ndax bu fekkee liggéey la bokkut ak ni ñuy dindee rab suñ ko xoolee nag muy ab liggéey boo xam ne dañ ko def ci moom loola buñ ko joxee sangat yi bu ko defee juróom-ñaari fan bépp liggéey bu mu fekk ci moom day toj su fekkee nag rab moo ko jàpp bu ko defee moom mën nañ koo faj fii mu dañ ñu jox ko traitement yoo xam ne dootu ko daaneel waaye nag dafa bari ci ñoo xam ne dañuy dindi rab bi dañ lay fajal fii rek nga dem boo demaatee boo doxee ay weer mu dikkaat mu daanee laal la mooy ñi nga xam ne dañuy daanu suñ dalee demaat ba ay weer ñu daanu léegi nag boo ñëwee fii bu dee ku daanul ay rab la bu ñëwee danañ ko faj ba mu tane ñu jox ko traitement boo xam ne bu ko toppee di ko def incha allahu rabbi loolu dootu àggati ci moom. jërëjëf sëñ Ablaye lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan. waaw lan ngay conseil ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci ñaankat yi ban façon ñaankat. waa kay jërëjëfati waay bàyyi kon de loo yow yàlla na yàlla guddal sa fan wax nga laaj bu am solo laaj bi am solo bi mooy gis nga métier mu nekk nit ki da koy jàng ba man ko ba xam ko doog caa dugg ndax dafa bari ci biir métier mi ñoo xam ne dañ cee bokk di yàq deru métier mi te bokkuñu ci biir métier mi nit nag su la suñu borom nattoo nga man dara loola moom baax na dimbali ci doomu aadama yi baax na waaye su fekkee mënoo ko rek bàyyi ko nga dem seeti leneen ndax nag àdduna fi dafa gàtt tey dara jëru fi dara ba nit ki di wax loo xam ne xañ na lii muy wax du lu maîtriser tey bari na ci ñoo xam ne ñi ngi génn fii nga leen di dégg ñuy wax te yàlla xam na ne li ñuy wax xamuñu ci dara lañ ci xamut nit nag su fekkee ne suñu borom natoowu la ngay def loolu da ngay bàyyi loolu te seeti leneen ndax métier yi bari na nit ku ci nekk suñu borom moo lay nattu ci dara léeg-léeg sama dégg ku naan demal liggéey wala nangam du métier xeet yooyu léeg-léeg ma dégg nit ku koy wax waaye dama naan xamul kooku xamul ndax gis nga suñu borom lenn lu ci nekk rek moo koy jaarale ci doomu aadama def ko ci moom du nit ki mooy sabab lu def loola ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne wallahi alazim lu nit ñëpp man na ko bu dee xam-xam bu mu jànge am na ko bu dee mu mën a def concours dem jàngale ci sax am na ñoo xam ne sax dañoo bàyyi seeni concours ñu leen di fay ñu ñëw di jàng di leen su nattu suñu borom la boo xam ne saa bu jotee ci ñoom rek suñu borom da koy def ci ñoom waaye nag li tax loolu mooy li ma wax léegi ndax dara dugalu leen ci waaw dégg nga léegi nag dafa bari ñoo xam ne nag dañoo dugg ci métier mi ngir commerce boobu ñu ci def nag moo waral ñoom duñu wax dëgg te la ñuy wax it dara lañ ci xamul tey bari na ñoo xam ne sax buñ la waxalee ba pare ba jël sa xaalis dootoo leen dégg yooyu yëpp nag ay jafe-jafe la yu ci nekk waaye teexul nag nit ñëpp yem ndax mu ñëpp yemoon rek am ñu gedd seen cër man nag li may wax doomu aadama yëpp laay wax man du ma wax kenn ne ko moom kaay ma ñaanal la waaye nag ku ñëw ci man ñi jot a ñëw ci man ñëpp am na ci ñoo xam ne buñ seetaanee image yi dinañ ma xam bu baax a baax képp ku ñëw ci man li ma la wax incha allahu rabbi suñu borom dina ci def tawfeex loolu moom maa ngi koy lancer appel bu baax nit ñi tamit ñuy yeewu te xam ne nit ñi bari nañ waaye ci biir nit ñi da kenn ku ci nekk nay segg ba xam ñi mu war a jëflanteel waaw waaye doo gis koo xam ne day sol am Ablaye Lo mu solu garam bu bam génn ci télé bi rek def ay numéro téléphone am nga woo ko di ko jox sa xaalis loolu tamit na ci nit ñi yeewu bu baax a baax a baax te ñu jéem a ràññee xam ñi nga xam ne ñoom la sunu borom dogal ñu man loolu ñu jëflante yaa ngi ñoom ca loola
ñi nga xam ne suñu borom nëttoowu leen loo rek ñu jéem a xool leneen loo xam ne yàlla mën na leen ci ubbil buntu wërsëg ndax suñu borom moom léppam daa yaatu loolu daal maa ngi koy bàyyi xel baax di leen sant li ñuy tàgg lan ngay tàggatoo ak lan ngay lancer message ci maanaam ñi lay seetaan te bëgg la topp fan lañ lay fekk ak fan nga nekk ak bu dee da nga am bis yoo xam ne mën nañ la ko gis wala yow disponible nga par tous les heures wala waa kay jërëjëfati ñoo ngi leen di sant li ñuy tàggatoo yéen la ñuy njëkk a sant ndax li nga def nii lu rëy la ci ñun li nga def nii ak mbokk la rek moo tax nga def ko waaye jugee Taïf ak ni mu soree ba Ndakaaru da ngay wane ni ñun Taïf la ñu dëkk Taïf la ñu am lépp suñu lépp Taïf la te it lu ñuy def lu mu mën di doon ci Taïf la ñu koy njëkk ndax nit amul la du fam dëkk loola nag moo waral ngeen jóge fii ñëw seen télé bi noo ngi ñaan suñu borom def ko télé bu mag li ngeen ci sàkku lépp suñu borom defal leen ko waaye sant nañ bu baax a baax ci déplacement bi yàlla na yàlla gën leen a taxawal gën leen a dëgëral ba ni ngeen bëgg ci métier mii ngeen am ko waaw ndax yéen xam na ni lu ngeen man la lu ngeen maîtriser la kon ku leen jàppale rek mu dem ñun ñu dëkk Taïf nag ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci gox yooyu yëpp maa ngi leen di lancer appel ñu jàpp ci site bi gën a góorgóorlu jàppale ko mu dem ndax ñun amuñu lu dul Taïf te fu Taïf àgg rek mel na ni suñu tur àgg na fa kon ñoo ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax beneen bi ci toppit mu mel ne comme bërëb yi ñuy nekk ak jour yi ñun moom bu dee Ndakaaru ñaari bërëb lañ fa am ñoo ngi Apix cité Apix ak Géejawaay cité Apix nag man maa fa nekk bu dee Géejawaay suñ mbay aba zikrullah kenn ku ci nekk xam na ko mooy bërëb bi ñu nekk tey di fi tourné secret mag ñi moom moo fi nekk waaye lépp benn la bu ñu jotee rek kenn ku ci nekk mën naa ñëw fii ak Taïf ga nga xam ne fa la ñu dëkk foofaat dañ fay nekk di fa def ay bis yu bari ak Mbuur Sali ñax-ñaxal bërëb yooyu yëpp dañ ci dem waaye fu mu waay man di nekk ci àdduna daal boo nu woowee téléphone ñu jëflanteeg yow waxtaan ak yow bu ko defee bu ñu déggoo ci ay kàddu rek foo man di nekk say ñaan dana la fa fekk ndax ñun moom du ñu jël xaalisum nit mukk te jotul ci ay ñaanam suñu numéro téléphone bi nga xam ne nag mooy suñu numéro personnel ñun ku ñu ci woo rek ñu jot mooy 77 133 40 30 mooy suñu numéro téléphone bi nga xam ne képp ku ñu ci woo rek di nga ñu jot incha allahu tabaraka wa taala jërë ngeen jëf noo ngi leen nuyu baax di leen sant di ñaan sunu borom def ci tawfeex ku dégg wax jeet sunu borom jariñal la ci ba li nga ci bëgg a jariñoo lépp rek nga daal koy jariñoo. jërëjëf mu nekkoon Serigne Abdoulaye Lo Mara Dione Dione doon yëngu ci wàllum lasraar di faj ak ñaanal mbokki jullit yi kon Serigne Abdoulaye Lo mi bokk nen ko déggee noonu te xamee ko noonu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm dimbali ci dimbali doomu aadama yi yàlla na ci borom bi taxaw jërëjëf Lo